bismillahi rahmaani rahim alhamdulilahi rabbil alamin wasalaatu wasalaamu ala alhaadi al amin sayidina muhammadin al makin wa alihi wa sahbihi wa xayri xadimihi wa sallim taslima ñu tàmbalee sunu wax di ko ubbee ci bismillahi rahmaani rahim di sant yàlla di julli ci yonente bi sallallahu alayhi wa sallam gannaaw loolu ñoo ngi nuy bokki jullit yëpp bokki taalibe yëpp fu waay mën a nekk di leen xamal ne téere bi nga xam ne moo tudd i'aanatul qaari li wajhil baari fi ilmil fiqh te mbokkum taalibe mu xeebu di am murit di taalibe sëriñ Tuubaa tudd Muhammadu Awa Balla di doomi sëriñ Moustapha Hafsa moo ko doon taalif comme ni mu ñëwee ci adresse bi rek te mooy dimbali kiy jàng ngir jëmmi yàlla mi nga xam ne moo bind ñëpp noonu la téere bi demee day mel ne ponk lislaam yi nga xam ne ni ko sëriñ Tuuba indee ca téeram boobee di tasawudu sixaar te mooy tudd yàlla ak julli ak koor ak asaka ak aj màkka sëriñ bi leeral ne mooy ponk lislaam nga xam ne day mel ne lislaam bu doon bâtiment yi ko téye ponk yi ko téye mooy juróom yooyu ma lim juróomi ponk yooyu nag moom la ñu indi ci téere bi benn ponk bu ci nekk nag la ca aju ci wàllu ay faram-fàcce ñu indi ko ci téere bi kon noonu la demee téere bi nag arab la di ay way doonul wesar waaye ginnaaw nun fii ñu nag di Sénégal ay wolof lañu nàmp moo tax ñu bëgg ko firi ci wolof dañu doon waa ñaare dañuy faral di barkeelu ci lépp lu ñuy def ci wàllu arab ndax sunu sang bu tedd boobu di Cheikhuna Ahmadul Xadim li mu taalif lépp am ndax yi mu doon def di ko jëmale ci yonante bi sallallahu alayhi wa sallam ak liggéey bi mu ko doon liggéey lépp ci wàllu bind ci arab la ko def moo tax nu nit nuy barkeelu ci làkku arab te kenn ku ne xam na ne alxuraanul karim ji nga xam ne bu ñuy julli dañ koy jàng alxuraan jooju nga xam ne bu ñuy julli dañ koy jàng di ko indi ci julli gi ndax faatiha alxuraan la saare njeetar yëpp alxuraan la te loolu lépp ci wàllu arab la maanaam ci làkku arab lañ koy waxee kon làkku arab dafa lëkkaloo ak diine ma ne su ko dindi ci diine day mel ne sax am na ñoo xam ne sax dañuy wax ne jàng làkku arab dafa bokk ci li munta ñàkk ci ab jullit ndax ci ngay mën a jaare ba xam sa diine moo tax rek ñuy barkeelu ci li ñuy faral di taalif lépp daanaka ci arab lañ koy def waaye nag bëgg njariñ li gën a yaatu gën a tasaaroo tax na ñu bëgg koo firi ci wolof su ko defee képp ku ci bëgg a jariñu rek nga mën cee jariñu noo ngi sàkku ci képp koo xam ne ni yàlla def na nga déglu ko nga ñaanal nu ak mucc nga ñaanal nu fanu gudd nga ñaanal nu ak wér nga ñaanal nu nuy gën a bëgg Sëriñ Tuubaa mi nga xam ne lépp lu ñuy def rek dañuy jàpp ne moom la ñuy liggéeyal kon nag téere bi fi la tàmbalee di muqaddamatul kitab gannaaw bi nga xam ne wax naa bismillahi rahmaani rahim ak la ca topp di alhamdulillahi rabbil alamin wasalaatu wasalaamu ala alhaadi al amin sayidina muhammadin al makin wa alihi wa sahbihi wa xayri xadimihi wa sallim taslima foofu la téere bi tàmbalee kon muqaddamatul kitab li ñu tuddee muqaddima maanaam li jiitu ci téere bi su ko defee nag xam naa di ko firi par baat ak baat comme ni ñuy firee téere xam-xam yi loolu mën naa nekk sax waaye daanaka di ko firi ci maanaa yaakaar naa moo gën moo tax bu ñu indee ay bayt wax ko buñ noppee leeral ko ci maanaa kon mi ngi tàmbalee ci alhamdulillahi allasi xat xalaqa kulla alxalaiqi wa ratqan fataqa suma salaamaahu ala nabiyi muhammadin xayril waral umiyi wal ali wa saxbi wa xayri man xadam lahu smuhul xadimu nidduhu ondim maa ngi sant yàlla mi nga xamee ne moo bind mbindeef yi yépp yàlla mi nga xam ne asamaan ak suuf moo ko sàkkoon boole leen ñu nekk benn mel ne ab bolon maanaam mel ne loo xam ne dafa doon lu taqaloo moom yàlla mu sopp ko mu daat koy xar asamaan si nekk nii suuf si nekk nii comme ni mu ñëwee ci alxuraan awalam yara allazina kafaru anna samawati wal arda kaanataa ratqan fa fataqnaahuma loolu lay juñu foofu kon ñu ngi sant yàlla mi def loolu
di julli ci yonente bi sallallahu alayhi wa sallam moom mi nga xamee ne moo gën ci mbindeef yi moom mi nga xamee ne annabiyul ummi la maanaam la mu namp ca waajuru mu jigéen rek la xam maanaam doonut ku jàng lim xam lépp yàlla moo ko xamal ci wàllu li ñu tuddee ilham ni comme ni mu ñëwee ci alxuraan rek wallazi baasa fi lummiyiina rasulan minhum yatlu alayhim ayaatihi waaw bana aaya ba jeexe nga xam ne lim xam lépp doonoon ne da ko jàng ci téere waaye yàlla moo ko xamal mu xam ko di julli ci yonente boobee sallallahu alayhi wa sallam ak waa këram ak saxaabaam ya di ñaanal ba tey ki nga xam ne nii mboolem kuy liggéeyal yonente bi sallallahu alayhi wa sallam rek moo la gën te mooy xadimul Mustafa di sunu sëriñ nga xam ne aw turam mooy xadimul Mustafa nga xam ne boo doon xool ku mel ne moom it moom xadimul Mustafa doo ko gis fenn loolu dafa ñàkk ku mel ne Sëriñ Tuubaa amul wa baadu fal garadu taalifu kitaab li xidmati l islaamiyaati bi thawaab wa xamsatu l arkaani lil islaami jamactuha fiihi bila malaami maca tafaasili li kullin minha wastamican laa tucridanna canha icaanata alqaari li wajhi lbaari sammaytuhu waqra bila idbaari gannaaw bu ñuy jullee ci yonente bi sallallahu alayhi wa sallam nag sunu bëgg-bëgg mooy taalif ab téere boo xam ne nii liñ ci jublu mooy liggéeyal lislaam nga xam ne day nekk téere boo xam ne nii bu ko yàlla nangoo danañu indil tuyaaba li nga xam ne nag mooy ponk lislaam te mooy juróomi ponk yooyu di wax laa ilaha illa allahu muhammadun rasulullah ak julli ak koor ak aj màkk ak joxe asaka juróomi ponk yooyu moom la ñu dajale ci biir téere bi ak faram-fàcce yi nga xam ne moo aju ci benn ponk bu nekk tax ponk bu nekk am na ay faram-fàcce am na ay détails kon nag na nga déglu bu baax te bañ a dëddu jëmmi téere bi ak liñ la ciy wax na nga ko déglu bu baax daal moom téere bi nag niñ ko tuddee mooy dimbali kiy jàng ngir jëmmi yàlla mi nga xam ne moo ko bind noonu lañ ko tuddee kon nag na nga jàng téere bi te bañ koo dëddu minni taqabbal yaa ilahi kullama katabtuhu fihi bi jaahil mu'tama waj'alhu ya rabbi kitaaban yanfa'u kulla mutaali'in ilayka naqdahu waaw waj'alhu ya rabbi kitaaban yanfa'u qurra'ahu antal ilahul asma'u yow sama boroom nag ma nangul lépp loo xam ne bind naa ko ci téere bi ci daraje yonente bi sallallahu alayhi wa sallam moom mi nga xam ne moom la ñu tànn def ko moom téere bi ba tey mu nekk téere boo xam ne day jëriñ mbooleem ñi koy jàng yow sunu borom yaay ki nga xam ne kuy dégg rek yaa ko gën a mën a dégg kon nag ñaan gi ma lay ñaan yàlla nga ko dégg ba def ko kon loolu mooy li nga xamee ne ni moo aju ci muqaddima bi nga xam ne moom la ñu ubbee téere bi beneen faslu bi ci topp mooy faslun fii arkaanil islaam ci ponk lislaam moom laay leeral fii di ko fi indi alhamdulillahi rabbil alamin dikrul ilaahi awwalul arkaani li diinina al islaami xus bayaani taati salaatu baadahu thumma siyaam wal xajj wa zakaatu tammat yaa xulam waaw kon ponk bi jëkk ci ponk lislaam yi mooy tudd yàlla te mooy laa ilaha illa allahu muhammadu rasulullah danaa ko leeral ci kanam ponk boobu mooy ponk bi njëkk ci ponk lislaam yi bu jàllee nag julli ñëw bu jàllee koor ñëw bu jàllee aj màkka ñëw bu jàllee joxe asaka ñëw kon loolu mooy juróomi ponk lislaam yi beneen faslu bi ci topp mooy faslun fi shahaada te mooy wax laa ilaha illa allah moo tax nu wax ci béy di ne wa afdalul adkaari laa ilaha illa huwa rasulu naala jaaha muhammadun muxtaaruhu l aminu rahmatuna saadiqu laa yaminu dalika ruknun awalun fi ddiini la budda minhu waskuran fi lxiini waalam bi anna diina laa yasixu ila bihi minni ilayka nusru waaw li gën ci lu ñuy zikru di ko wax ci làmmiñ la ca gën mooy laa ilaha illa allah waaw te mooy laa ilaha illa huwa te mooy laa ilaha illa allah rek waaw maanaam amul benn buur bu dul yàlla yonente bi sallallahu alayhi wa sallam am na daraja loolu dañ koo wax ngir àggale ko way waaye yonente bi sallallahu alayhi wa sallam mooy muhammad mooy ki nga xamee ne nii moom la yàlla tànn def ko muy ki mu wóolu
mu nekk ci nun yërmane doon ki nga xam ne dafa dëggu nga xam ne maanaam du fen benn yoon kon laa ilaha illa allahu muhammadun rasulullah mooy li gën ci lu ñuy wax ci wàlluk làmmiñ waaw loolu mooy zikru waaw kon mooy ponk bi jiitu ci lislaam mënta ñàkk waaw il faut que nit ki balañ laa mën a nangu ne bala ñoo mën a nangu ne yow dugg nga ci lislaam il faut que da ngay wax laa ilaha illa allahu muhammadun rasulullah da nga koy seere wax ko ci sa làmmiñ ci sa biir xolit nga maanaam nga gëm ko ca bu wér a wér waaw kon mënta ñàkk moom kon nag de ko faral di def diine balaa mën a wér il faut que loolu day am ba noppi mooy da ngay wax laa ilaha illa allah muhammadu rasulullah loolu mooy li aju woon ci wàllu shahada beneen faslu bi ci topp te mooy faslun fi salawaati alxams julli juróom wasalawaatu yaa axi almafruuda xamsun wa bidikri atat maaruuda kazaaka fi sunnati wal ijmaaci xad waradat wa kun tawila albaaci والصبح أولاها يليها الزهر والعصر والمغرب جاك النسر ثم العشاء والصبح ركعتان والظهر أربع لدى الحسبان والعصر أربع وياتي المغرب ثلاث ركعات أخي استحسب ولا استحسب أما العشاء فأربع من ركعات tilka axil arkaanu salli salawaat waaw kon julli yi nga xamee ne nii dafa doon lu farata nga xam ne dañ ko teg ci kaw ndoddul jullit bu nekk nga xam ne mënu ko ñàkk bañ a def bu ko deful rek bàkkaar da cay topp te ala kulli xaal du ko wàcc benn yoon loolu juróomi julli la waaw ñëw na ci alxuraan ñëw na ci sunna mooy yonent bi sallallahu alayhi wasallam daana ko def ba noppi wax na ko bind nañ ko borom xam-xam yëpp maase nañ ci ne loolu mënta ñàkk te mooy julli juróom loolu nag julli juróom yooyu nag bi ci jiitu mooy suba waaw li ñuy wax julli suba beneen bi ci topp mooy julli tisbaar bi ci topp mooy julli takkusaan bi ci topp mooy julli timis bi ci topp mooy julli gee julli suba nag ñaari rakkaa la waaw bu dee julli tisbaar ñeenti rakkaa la boo koy compter bu dee julli takkusaan ba tey ñeenti rakkaa la bu dee julli timis moom ñetti rakkaa la bu dee julli gee ñeenti rakkaa la kon loolu mooy julli juróom waaw beneen bi ci topp mooy fokk mu taariki salaat atteb ki bàyyi julli ki nga xam ne dafa bañ a julli waaw lan lañ ci wax ban atte lañ jël ci kawam moom mi def loolu wa qabla an yuqtala yustataabu taarikuha wa tarkuha azaabu baada salaasatin min al ayaami in lam yatub yuqtal bila ikraami والغسل والكفن والصلاة ودفنه في المسلمين ماتوا بهذه الأشياء لا يكرم لأنه ارتد فسوف يندم وماله في بيت مال المسلمين يجعل الصلي لا تكن كالمشركين waaw moom mi nga xam ne dafa bàyyi julli waaw maanaam dafa bàyyi julli kooku dañ ko war a rey waaye bala ñu ko rey dañ koy tuubloo waaw dañ koy tuubloo dañ naa ko tuubal ba mat ñetti fan waaw bu fekkee tuub na ñu bàyyi ko bu tuubul nag ñu daat koy rey nga xam ne moom dafa bañ a julli ngir ne dafa weddi julli maanaam dafa moom dafa wane ne julli daal wéru waaw kooku buñ ko tuubaloo ñetti fan bu tuubee ñu bàyyi ko waaw maanaam bu fekkee nangu naa julli ñu bàyyi ko bu nangootu julli nag ñu daat koy rey suñ ko reyee nag duñ ko sang duñ ko jullee duñ ko suul ca julliñ ña
waaw moo tax yi nga xamee ne nii moom la ñu baaxoo di ko defal ab jullit moom duñ ko defal ndax moom dañ koy jàppee koo xam ne dafa murtat waaw koo xam ne dafa génn ci lislaam su ko defee lim fi bàyyi woon ci alal dañ ko yóbbu bayti maal te mooy fi nga xam ne fa la ñuy denc alal yi jullit ñi kon nag bàyyi boo rek yow jullit bi ngay julli te bañ a mel ne ñi nga xam ne dañoo weddi yàlla di bañ a julli kon xam naa ñu yemale kii bu njëkk bi foofu incha allah yeneen yi ci des kii maanaam yeneen waxtaan yi ñëwaat bu ko defee ñu mën caa àggale yeneen yi ci topp yàlla nu yàlla defal dégg ak topp wasalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.